waaw maa ngi di fay di leen jox seen wàccuwaay di nuyu nag àddina warngal këpp di nuyu kilifa yi di nekk kilifa aada yi di ñaanal nag ñi nga xam ne ñoo tëdd ci loolu lalu hôpital yi yal na yàlla fëgg seen bopp ñi nga xam ne caabi di leen féete ginnaaw yal na yàlla teggi leen nattuwe ci daraje Seydina Muhammad di ñaanal nag àddina warngal këpp ku ne xam nga ne ci mawlud la ñuy jóge muy guddi Seydina Muhammad di ñaan nag lépp li nga xam ne kilifa diine ñaan nañ ko ci dëkk bi yal na ko yàlla def barke ci dëkk bi defal ñu jàmm ak suñu doomi réew yi ak doomi bitim réew yëpp ñi nga xam ne dañoo jóge fi dem bitim réew yal na yàlla def ñaan gi yëpp fekk leen foofu ñu nekk ak ci wër àddina wërngal këpp di ñaanal ñëpp bépp jullit ñu ngi lay ñaanal ci daraja Seydina Muhammad da yàlla def fi jàmm ju bare bari di la ñaanal yow Idali di ñaanal seen site bi yàlla def ci jàmm seen site bi yàlla na ci yàlla def jàmm te yàlla na ko jëm kanam ci daraja Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. li may wax toujours rek te li may wax toujours rek macha allah sa borom rafet na. merci robe bi rafet na macha allah. merci mais da nga maa dig sama jasneer ba léegi da nga koy jotuma dara macha allah mais li nga fekk rafet na. yow Idali say da ngaa bokk ci man comme ni ma ko waroon waxee saa su ne yow da nga di nit ku gën ci man baax loolu ci man bi ma la xamee ba tey rëccu ma lu tax ma doon la xam génn naa wax ci interview ne leen Idali xëy na dafa juum rek moo waral loolu lii amoon am dañ ciy dugg parce que xam nga dama ko waxoon tey yàlla def na yaa ngi fii ngay taalibe Serigne Touba neewoon naa la du yàgg te di yàlla dina defal jàmm incha allah te yàlla ñëw na ci yow ndax nit ku baax nga dama laa fekk sa kër nga may fekk sama kër ñu yàlla boole ñu séq àddina te nit na bu la yàlla séq ak booleeg nit ngeen séq àddina sit bu ne indil nga ma ko fii ndax ku gërëmul doo gërëm yàlla nit ku ne da ngay gërëm boo gërëmul rek doo gërëm yàlla gërëm nit ndax bu dul nit nitay mooy téye ci loxo nit yóbbu ko fu sori nit moo mën a yàqal doomi aadama waaw nit mooy nit mën na yëkkati nit yóbbu ko fu soree sori waaye mais nit ku baax nga yàlla dañ lay ñaanal yàlla nag lii fi jaaroon cat rek la yàlla na ko yàlla teggi yàlla fulal la ko defal la ko jàmm ak salaam defal la ko teranga fulal la say mbiri bopp ba nga yëkki sa bopp ci daraja Seydina Muhammad newoon naa leen taalibe Serigne Touba la newoon naa leen nit ku baax la dafa juum te ku nekk xam nga nit rek ay juum yàlla rek a dul juum mais nit day juum newoon naa leen nañu ñaanal sama doom ji te ni ko ñëpp jéggal tey nag yàlla defar na lépp rafet na ki nga xam ne moo ko yéene mun safaan ba dañ naan nee na yéene nag la borom a ciy fanaan tey fanaan na ca loolu dama koy wax sama yaram dafa tàng damaa kontaan bi nga ñëwee dama kontaan sama xol sedd bi nga ñëwee dama la accolade parce que la ma waxoon moo am dama waxoon yàlla dafa def nga firndewaat ko ndax dama ne woon Idali sama doom la Idali sama nit la yàlla ma booleeg moom mu boole maag nag àddina wër nga këpp nag Idali ku ma jox loxo rek ne ko salaamaaleykum bokkuñu ñi nga xam ne ñoo tax ma jox leen loxo dama ne ku nit dafay il faut pas être égoïste dans la vie il faut nga am grandeur taxaw ni man ne diw mi kat jaaral na ma fii kay mënu yàlla rek a mën ku fekk dina yaa mën lépp waxoo dëgg ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax mi nga xam ne moom moo doon gën gi bindeef malaa def dara yàlla da koy déey mbaa mu yónni Jibril mu ñëw ci moom kon xam ne ku nekk xam nga ne yàlla mën te mooy defar lépp yal na la yàlla taxaw jërëjëf Seydina Muhammad taalibe Serigne Touba ji yal na la yàlla taxaw jërëjëf merci beaucoup maman li nga wax ci man yëpp nekk vraiment lu rafet loo xam ne macha allah yàlla defal jàmm bu baax a baax mais ñu dugg ci waxtaan bi rek dugg ci actualité tuuti yaay booy macha allah te yaakaar naa du ma la présenté waa li ma wax rek seetkat bu mag nekk fi ci Maris yaakaar naa gis nañ lépp macha allah tey ñu fekk la tey nga teg li nga xam ne mooy ay say petaaw ak say bagage tey boo ñu doon wax ba ñu dugg ci waxtaan bi bagage yi nga teg pour lan la. waaw ku ne xam nga soxna Awa Fall ci petaaw nga ko xamee seet yàlla may na ma ci seet may seet macha allah di ko sant yàlla ko julli ci Seydina Muhammad li may wax saa su ne rek man samay mbir dama ko teg ci yoonu sartal mustaqim ndax lu waay mën rek yàlla tax nga mën ko ndax boo ne yaa ngay seet day fekk nga am wér bu dee yaa ngay seet day fekk nga am esprit tranquille boo ko amul mënoo seet kon nag bu la ko yàlla may da ngay delluwaat gërëm yàlla suñu borom lii ma yàlla may nag yàlla ma ko defal moom yàlla suñu borom def ma ci ay teranga te lu ma ci defal nit wala nga wax ko ci nit musuma ci am tànki gannaaw te musuma ci rus kon sant yàlla tu ma tax na naan may fëgg sama dënn déedéet ki mën ñi koy consulter wala ñi nga xam ne ñoo ñëw ci moom danañ xam ndax kii mën a wala mënul man du ma fi nekk di fëgg dënn naan maa mën lii wala maa mën laa waaw kii mën day fekk ñi nga xam ne ñoom ñoo soxla kooku ñi soxla soxna Awa Fall di ñëw ci man di consulter bu ci man xam nañ koy soxna Awa Fall muy ci wàllu pétaaw ci wàllu parfum loo ma ko tegal dama la ki seetal incha allahu rabbi waaw damay seet ci parfum loolu yàgg naa ci ay deli am na ci samay interview yu bari xam ne gis nañ ko ci waaw damay seet ci parfum ñu ko xam bari nañu am na ñoo xam ne ci parfum laa leen di seetale am na ñoo xam ne duñu laal pétaaw ci parfum laa leen di seetale ku nekk extérieur tamit ci pétaaw laa lay xoole wala ilaa bu fekkee ne da nga bëgg ci parfum dama la seetal ci parfum muy xam nga parfum déedéet doo piis da ngay yëngal rek di dóor muy dem da ngay taxawal ko rek damay taxawal na mama d'abord indi parfum bi wan na ko dem yëpp bu jëru ko
noo tudd sa tur ak sa sant ñaata at nga am jeex na fa laay dem kase man nekk naa ci rajo di ci seet du ma la laaj tur ak sant yow mi barke sëñ Bamba fay wootee nga ne bërëb sangam laay wootee ñaata at nga am nga ne nangam at nga am ci laay xus ku ci laay lay xoole barke sëñ Tuubaa ay sant yàlla ku ne ku weddi loolu duggal ci waa kër Ndella Madior Diouf ca rajo ba ma nekkoon li ma wax dafa am preuve du ma la laaj sa tur du ma la laaj sa sant parce que rajo la ñëpp lay déglu moo tax dañuy def loo xam ne sutura lay nekk sa at ñaata la toll fan ngay wootee nga ne bërëb sangam yaay laay wootee yaa xam nga nekk Dakar ne sangal kam laa nekk ñun suñu yoon newul ci loolu at yi fu mu toll sooy door ak dafa am loo xam ne du doon ay pettaaw mais rawaan la ñun dañoo may rawaan te boromi rawaan bu la xoolee da lay gis ala ak kuli alin ñun la ñuy won du pettaaw c'est que nag c'est moom moo ñuy won chemin bi waaye lay wax ak ñun du pettaaw barke sëñ Tuubaa kii wax ak yow ba jëla wax yow noo toll noo mel kii wax ak yow ba wax la sa teint couleur nu mu mel wax ak yow barke sëñ Tuubaa kooku samay tiñaa xam nañ li may wax ñi may xoolal ñoom xam nañ koy soxna Awa Fall te xam nañ na may seetee man dama lay xoolal wax la lu mel ni mi dégg Banjoli yaay fëgg sa loxo na ma awa mën a naam nga mën a lu mën a wër gis naa ko kon sant yàlla Sénégal xam nañu macha allah seet yàlla may na la ci mais tey dañuy wax ak yow ci actualité tuuti rek yi dem réew mi tey combat yi nga xam ne moo taxaw instant yi nii combat lamb ji mënoon naa ne xawoon na suuf tuuti mais diggante Balla Gaye ak ki nga xam ne Boy Niang suqil na lamb tey ak Gaston production gis nga nem def keroog Sorano yaakaar naa Gaston def lu rafet bàyyi si yëpp yu ñëw keroog ci li nga xam ne mooy face à face bi muy loo xam ne sénégalais ak adda yëpp ko rafetlu di wax Gaston Mbengue ñu ngi lay chat ñu papa nga suñu lépp nga ñu ànd ak Makan sa doom ci li nga xam ne mooy liggéey bu rafet bi ngay liggéey Sénégal ci lamb ji mais muy lamb joo xam ne dafa ampleur muy Balla Gaye ak ki nga xam ne mooy Boy Niang muy diggante Pikine ak fi nga xam ne mooy Guédiawaye yaakaar naa ba léegi ay tani tra lu ne nga ci keroog jàkkaarloo bi àdduna yëpp ko seetaan tey lamb jooju tey lan nga ciy wax ak lan nga ciy gisagum instant yi li ma ci gis de actuellement Balla Gaye moo yor ndam li ci taxawaay bi nii moment bi barke sëñ Bamba Balla Gaye moo téye ndam li kañ nga ko gis dama seen jàkkaarloo rek Balla Gaye door na ko ci ay jàkkaarloo xam nga du wax bi du affaire bi du wax kese déedéet te ku xool Balla Gaye xool taxawaayam gis na mu daan doxee ak ni mu doxee bi yoon ñu def na ragal la déedéet dafa am te beneen taxawaay Balla dañ koo sangaat defaat ko beneen nit mu taxawaat te dégg ne Awa Fall waxoon na ko damay faral di wax sa ca mbiru làmb waaye tey danaa wax ci kàttanu suñu borom Balla Gaye dina ko daan bu rafet bu jeeg bu kenn dul xaar yaa ngi sóoraale VAR maa ngi sóor VAR ndax man soxna Awa Fall du tey laa toog fii ci écran jaaxaluma de sëñ bi déedéet écran jaaxaluma mais daal li nga gis mooy Balla Gaye actuellement moo téye ndam li barke sëñ Touba billaay walaay du ma gi ci sëriñ Touba ay fen te après la ñu wax ne soxna Awa Fall di ngeen ñëwaat fii ne ma soxna Awa Fall la ma waxoon tey am na ci kàttanu suñu borom stratégie yëpp da ko changé wax ji doon wax ay mbër di ñàkk mais Balla Gaye dafa ñëw ak beneen Balla Gaye moo tax na gis nga gis nga boo ñaari ko dëkk ay wax yoo xam ne mooy loolu déggoo li ma la wax man nga war a xam ne kon Balla beneen Balla lay sandi tekk bi dañ ko de man merci beaucoup yaa ko yegli sa bopp te Balla Gaye incha allah rabbi di ngeen gis yeneen facette ci moom man maa la ko wax man soxna Awa Fall dafa changé ne dafa sanguwaat tëggaat boppam melaat beneen Balla Gaye parce que xam nga nag gis nga Balla dafa yàgg nag ci làmb gi te léegi kilifa la ci dama ne kilifa la ci léegi dëgg neexul te kilifa da ngay wane sa bopp nag nga xam ne yow kilifa nga waaw ku ne xam nga ne Balla Gaye dama yàgg di wax ci moom boobu laay door a génn ci site boobu maa ngi door a génn ci site diggante moom ak Modou Lo ba ma leen waxee ne di leen ko dana ko daan toog ci kawam di sinap defe naa ne ba ma ko waxee keroog bés ba ma am kenn mësuma ko am ci àddina waaw déedéet sant yàlla dañ koy sant yàlla bu baax a baax déggoo man la wax mu yegg yàlla la neex sëñ bi déggoo wax ji xanaa kay ku gëmul yàlla doo ko wax ku amul iman doo ko wax man dama gëm suñu borom te xam ne tey ñun ñoo ko moom dañu ngi ci tey mais ëllëg yàlla ko moom lii xew ëllëg yàlla rek ko xam waaye li ma yàlla may nag foofu laay waxee ndax ku nekk da yàlla da koo may dina wute de dama ne la dina wute te sunu kanam ma nekk suñu ginnaaw xam nga Boy Niang man daf ma nekkoon xale bu ma gën a neex dafa neexoon ci làmb bi à sa façon de faire daf ma neexoon waaye làmb ji nag moo ko wane du far parlo mais dëgg gi dañ koy wax si non c'est pas ça non bul ma diaboliser ak non attends ñu def ndànk rek
mais dama ne la non c'est pas ne dites pas ça ne ma diabolise pas bàyyi noonu rek ma wax ak yow du noonu ki nga xam ne Boy Niang la man def ma mës a neex Idali laay waxal xam naa la bu baax Idali xam naa la bu baax xam naa loolu waaye dama ne la Boy Niang nekkoon na xale boo xam ne neexoon na ma trop waaye bu nu waxee ci mbiru làmb ci lañ toll ak maman fan la affaire bi féetee ma ne Balla Gaye ko téye actuellement barke Sëñ Tuubaa moo ko téye actuellement du deful attention tuuti ci suuf la jëm dina ko daan bu rafet bu mucc ayib man Fall maa la ko wax après lay comprendre ci kanam la après lay comprendre dafa change ay facettes Balla da ko humilier ci wax maanaam waxi ke ba Boy Niang naan ko mënoo ma déstabiliser bu dëgg ne su ma la waxee ne la seetaanuma émission boobu da nga naan non seetaanuma ko mais dama wax li nga xam ne dama ko seet avant ngeen di ñëw Balla Gaye actuellement moo téye flambeau bi bul sonn man maa wax lii man soxna Awa Fall bon loolu wóoru ma du ma wax lu ma wóorul waaye ku ne xam nga ne sarax am na fu mu jëmale doomi aadama ku ne sarax baaxul daa fekk doo saraxe sarax ku ne xam nga ne day fànk dee te ku nekk ci làmb bi te saraxe woo ci suuf nga jëm ku nekk ci làmb gi te saraxe woo defoo ay ñaan ci suuf nga jëm man Fall maa la ko wax waaw. ok Sa Thiès Reug Reug gis nañ ñoom. Sa Thiès da koy dóor ci kàttanu suñu borom. da koy dóor wala da koy daan. da koy daan mooy li ma la wax rek da koy daan. yow jël nga affaire yi jox ko Sa Thiès. ñoo ko moom. Sa Thiès moom ak Reug Reug moom bul sonn day daw ci kawam da koy dóor da koy daan. day dal ci kawam da koy dóor da koy duma. da koy daan du caaxaan lu leer laa la wax surtout Sa Thiès Sa Thiès na ñëpp def attention ci moom. mbër mu doy waar maa ngi yow vaar bi yow yaay ñëw ma ne bu vaar jotee na ñëpp ñëw. incha allahu rabbi. duma waxantu ku ma xam soxna Awa Fall xam na bariw ma sax ay wax ci site yi yow indi yaa may jël si duma woote sax naa leen kaay leen déedéet du sama jikko waaye li ma la wax du dañ ci kàttanu suñu borom Sa Thiès dina jaar ci kaw Reug Reug teg ko ci suuf man Fall maa la ko wax ci doole rek la koy daanee ci doole moo ko ëpp doole du benn moo ko ëpp doole moo ko ëpp technique man Fall maa la ko wax ci kàttanu suñu borom. mais gis nga ne lamb ji si wax lamb ji am Modou Lo Ama Baldé lamb yu bëri amul. non lamb ji bii yoon. mais loo gis si Gaston Production. li ma gis nii mooy que ne lamb bi day jógaat day suqalikuwaat day jéenam ma ne day jógaat xawma ci Gaston lay doon xawma mais lamb gi taxaw na fu mu war a jógaatee day jógaat. nooy jógaat day jógaat mais bu football ñëwee sa lamb wàccaat. lamb wàccaat. fenn mais ren ci kàttanu suñu borom néew ñoo dañuy jël coupe du monde de waxuma ko de waaye ci kàttanu suñu borom dinañ yegg foo xam ne fu sori lay doon ci coupe du monde bi soobeyaat dinañ sori te dañ fa am ndam xam nga sori ci coupe du monde dafa nekk lu riche parce que coupe du monde du déggoo li ma la wax lépp nga ci surprise nga ci biir mais loolu duñ ko xoolaguñ ko léegi moo tax ma ne dinañ yegg fu mucc ayib gaaw ma du ma bëgg di gaaw di wax lu baree bari waaye buñ demee ba war caa yegg da ngeen ñëwaat fii ci kàttanu suñu borom di ngeen ñëwaat fii man soxna Awa Fall ñu gën cee waxtaanaat mais actuellement nii buñ duggee ci wàllu coupe du monde bi incha allahu rabbi dinañ fa gis lu mucc ayib waxoon naa ko ci bële passé ci beneen interview boo xam ne defoon naa ko waxaat naa ko incha allah xale dinañ wane lu mucc ayib ci kàttanu suñu borom. dëgg la macha ba léegi rek gënu ci sport macha allah ku mel ni Sadio Mané mu jógee équipe bi mu nekkoon dem fële ca Bayern sénégalais yi ak ñii di polémique naan du dem gisul ak gisul affaire yooyu match bu gis ak yooyu lan nga gis ci paramètre am fu la nga xam ne moom fu la nekk muy Bayern pourtant gis nga dafa am ay ndam amoon na tuuti gàllankoor ndax cat bu rëyul semmel dégg nga wax ji cat la waaye liggéey du ko jàpp parce que dafa am ñu ko ngemb attention déedéet cata koy sonal dama ne la da koy cata koy sonal mais liggéey du ko jàpp man Fall maa la ko wax ne woon naa la Sadio Mané du sol lu xam ne amul rouge wax naa ko fii du sol maillot boo xam ne amul rouge mooy gàllaajam sëñ bi bul sonn la mu àndal la rouge boobu di nekk ci mayoom la mu àndal dafa bëgg a xonq mooy couleur am ku nekk sa couleur loolu mooy couleur am li fekk muy am rouge fu mu songu da koy daan ci kàttanu suñ borom cat nag bu rëyut semmal cat xawoon na ko jàpp tuuti rek mais daj
leneen actuellement jógaat na mu ngi dox te mu ngi doxal ci kàttanu suñu borom trophée ngeen di xaar toog leen ngeen xaar da ngeen koy gis ci kàttanu suñu borom ci Sadio Mané bu neex rabbi sama waati incha allahu rabbi te xale dinañ def lu mucc ayib ci coupe du monde bi barke sëñ Tuubaa te dinañ def lu mucc ayib man Fall maa ko wax incha allahu rabbi ba léegi rek macha allah ñu jóge foofu ci sport dem li nga xam ne mooy actualité saa yi lëmbee réew mi lëmbee bitim réew yëpp muy usine bi nga xam ne moo tàkk fële ca Diourbel ba 6 personnes dee ci ñu encore ñëwaat Tëngéej am na usine bu fa tàkk encore ba 2 personnes décédé ci muy loo xam ne grand trop ci réew mi tey lan koy wax ci réew mi ak dee yu bëri yooyu mooy li ma la waxoon ne woon naa leen dañoo bàyyi libéré jinne yu bon yi dañoo libéré jinne yu bon yi ndax mutum alal libéré nañu jinne yu bon yi ñooy wër di taal ak di rey xale yi ñuy reyante ci seeni biir ne woon naa leen nañu moytu bu baax na xale yi tegu ci yoonu saratal mustaqim waxoon naa ko de teguñu nag ci yoonu saratal mustaqim moo waral ay dégâts yi ngay dégg accident yu métti yi ngay dégg rayante bu bon bi ti kon kenn du xam sa morom tax nga rey ko bu la ko waxee nga ne ko lu ndaw ay tax nga rey bakkan ak bakkan nu mu fooree lu ndaw a ndaw doo xam lii la di tax lu yow sax bu la ko laagee tu te poses les questions lan la ma kii da ba ma rey ko donc na nit ñi bàyyi xel ci loolu dañoo tekki fa ñu xam ne mag ñu baax ña fa ñu téye woon ni jinne yu bon yi dañ leen a libéré ndax alal ñu dugg nag ci xale yi di laamaso xale yi di reyante di génnee deret bu ñu gisul deret duñu nekk looloo waral lii ma la wax nii taal beeg yooyu yëpp ay jinne yu bon a koy def moo waral gita ngaas yi ngay gis ci dëkk bi li fi doon am nga fiy gis léegi xale yi di génne ay awraam di ko téléphoné di ko filmer di génne ay awraam ni ko jaaral di waxi dëggaa nga gis xale bu ndaw toog di yàq yaayam musiba nga jommi naan li lan la nii wallahi lesi du neen des fois ngeen critiquer xale yi fekk du ñoom am na li di dugg xale yi di leen def loo musiba di leen wax loo musiba parce que sëñ Tuubaa du ay caaxaan dafa am benn waay joo xam ne borom xam-xam la yàlla dafa defoon mu doon chauffeur bu bëri xam-xam dugg ci otoom doon dawal xaaji guddi xale jóge ca soirée àndandoo seeni groupe di génn di dem jinne ne ci seen biir te yëguñu ko mu jël lumière tàppal leen ko ñu koy saaga te lumière boobu moo dàq jinne bi ci seen biir moo tax ma ne la jinne yaa ngi ci biir nit ñi jinne bëggul lumière ñuy saaga waa ji ñoom xale yi ndax xamuñu li xew mun leen pourtant yéen a ngi ma doon saaga mais jinne moo nekkoon ci seen biir moo doxoon ma def leen teg leen faax mi ngi doonu kon nañ gën a góorgóorlu gis nga ku ci jàng alxuraanul karim yàlla mun na laa musal koo jëlee see julli waxtu juróom di jàpp yàlla mun na laa musal ndax alxuraan loo gis alxuraanu ko mën alxuraan moo mën loo gis ci àddina kon nag nañ gars yi jublu ci sartal mustaqim tegu ci yoonu sartal mustaqim léegi ngay gis ci àddina bi àxiru jamaan la ñu nekk te ñu bon loolu daawul woon gis da nga koy gis léegi musiba bi da bari na fitna yi bari na Sénégal def naa ne dëkku jàmm la woon kenn xamul woon Sénégal ci yu mel nii léegi da nga koy gis nañ gën a góorgóorlu ci jaamu yàlla. ñu dem ba gis nañ aussi tam li nga xam ne mësul am Sénégal wala bu amoon am ay coono doon après mu jeex ñu réglé ko. muy histoire boo xam ne dafa amoon fu ne ci côté Pire muy jumaa bu ñu doon ba am ku ci lor. ci ay imam. tey Sénégal boobu léegi. dégguñ ci kenn jóg wax wala déet du nguur gi. ñoo xam ne tey ñoo ñànk islam bi. wala ñoo ñànk li nga xam ne tey mooy sàmm jikko yi. dégguñu leen ci en tant que yow lan ngay wax tey sàmm jikko yi wala nangam bu doon tey ku def soirée la wala ne musicien la tey jóg nañ ci wala benn Ouzin Keita bu takk bu sol benn yére jóg nañ ci tey te boobu léegi gis ñu kenn jóg ci lan ko day lu doy waar lu ñaaw lu doy waar loo xam ne dama ko ñaawlu lool nit ku deful dara dem bi tabax jàkkam yéen ñëw ngeen di nodd ngeen ne ko doo fi noddee contre ko mais lan la c'est quoi benn l'islam ba de ñoom ñoo ko bëgg a xaral seen bopp ñaar waaye benn l'islam ba de benn yàllaa fi ne benn yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy Seydina Mohamed moo fi ne yeneen yonent yi fi nekk yëpp bi yonent bi ñëwee muy Seydina Mohamed la effacé yàlla effacé yëpp maanaam teg fi bii ne bii mooy li nga xam ne mooy diine bu dëgg bu gën a dëggu bi mooy bii newuñu bay nag du dëgg ndax boo gëmul ñoo nga xam ne ñoo fi jaaroon gëmmoo Seydina Mohamed yàlla boolewu la ci jullit yi il faut nga boole ci ñi fi jaaroon boole ci ñooy juróomi yonent yi yàlla gën a fonk waaw nga yàlla mën laa boole ci jullit yi kon nag nañ gën a rafetaay taxawaay defaratal taxawaay yi rafetal jikko yi bu demee ba imam di yeble ñuy rey
doy na waar de sëñ bi xanaa kon li ma doon wax ñëw na xanaa li ma doon wax ne dëkk bi li koy yàq am na leneen loo xam ne mi ngi ci biir nañu sange dëkk bi sanga ko ay ndox mu gën ñu sange ko ay deret li ma tu dañ de jinne yaa ngi ci biir dëkk bi di fagagal nit ñi de di def loolu nit ñi lu bon tey xamuñu ko nañu góorgóorlu ci suñu bopp teguwaat ci yoonu saratal mustaqim bàyyi fitna bàyyi alali àddina kooku ci bàyyiwul ci musiba ngay jaar ci musiba ngay def dañ ci yàlla musal lii lu ñaaw la jàpp nit di ko dóori marto di ko dóori ay jaasi defu la waxu la bu la defoon sax dafa jaadul waxuma la moom la defulee dafa ñaaw te nag lu ñu war a wax la ñooñu sanction dafa war ci ñoom bu baax a baax sanction dafa war ci ñoom bu baax a baax yaa ma ko laaj yaa ma posé question bi mais ñooñu sanction dafa war ci ñoom bu baax a baax ndax am na ci benn doomu kii waa ji ñu rey def naan dañu dagg baaraamu xale bi wala dañu dagg loxo bi non voilà xam nga kooku yàqal nañ ko àddinaam ci loo xam ne teguñu ko fenn waaw kay léegi kooku na fu muy jaarate ba liggéey su ko yàlla dimbaliwul en tant que jullit ak jullit waaye ñun kon ñun fu ñu jëm lii ñaaw na ma ñaaw na. mais nguur gi waxu ci li nga xam ne mooy sàmm jikko yi ba léegi kenn déggu leen ci. waaw may li ma la wax rek xam nga sëñ bi actuellement nii gars yi ku ci nekk sa bopp nga tal ku yëbu def ndànk ku yëfu dal ku yëbu def ndànk yàlla may dimbali jaami daal yal nu yàlla jàppale dimbali ñu mais léegi lay xew ci dëkk boobu na ma tudd ci Pire ñaawlu naa ko lool te la askan bi yëpp ñaawlu la nag daa taa ñu ko ñaawlu bari nañ nag te yaakaar naa ne sanction na dina am te sanction dina am incha allahu rabbi ndax naa xam naa ne nguuru Sénégal ñu ngi ci bàyyi xel ndax dañuy nu ñuy liiree réseaux sociaux yi di ko xool ñoom it noonu lañ koy xoolee te def naa dañ ci bàyyi xel te dañ ci def ay sanction voilà maman ñu jël xam naa fi ñuy jeexee rek ñu jëm ci benn kilifa goo xam ne dafa gënoon àdduna ñu koy sargal ba mu génne àdduna ba léegi mu toll ci 1 an et quelque ñu war ko sargal fële ca King Fahd Palace mu nekkoon doomu réew mi nag taxaloon réew mi koo xam ne macha allah dem àdduna bàyyi fi doomam tey muy Wally Ballago Seck bi doomam muy Papa Thione ndeysaan le 22 samedi bii di ñëw en tant que voyante en tant que porteur de voix tey ñuy sargal Papa Thione fële ca King Fahd yow lan nga ciy wax dañ koy rafetlu bu baax a baax a baax a baax a baax di ñaanal Papa Thione fee mu tëdd yàlla na ko gënal fi mu jóge di ñaan nag li mu fi bàyyi yàlla na ci yàlla def barke ci daraja Seydina Mouhamed kooku ñëpp war a dem toog ci taxaw ci sargal ba ndax ku ne xam nga ne Papa Thione porte de voix la woon daan na wax ak askan wi daan di wax ak xale yi ndaw yi mag yi ba ci ñagabaar yi ñëpp da doon waxal ku ne xam nga ne Papa Thione ay woyam du woon ay woy ay wax la woon waaw mu doon nag nit ku baax nit ku dal nit ku jàpp ñàmburam nit koo xam it indil nañ fi doom joo xam ne tubarkalla macha allah doomi ñëpp la tubarkalla macha allah kon ñëpp war nañ faa dem sargal ko ñaanal ko ñu mënta dem ñu toog fi julli ñaanal ko ndax jullit moom foo toog rek ñaanal fa nit yàlla fekk yàlla jël ñaan nga yëbbal ko incha allahu rabbi na ñëpp taxaw ñu sargal ki nga xam ne mooy Thione Seck mi fi jóge di ko ñaanal yàlla fee mu nekk daal yal na ko gënal fi mu jóge ci darajay Seydina Mouhamed jabar ji yàlla bàyyi fii ak yu mu fi bàyyi yal na ko yàlla teg loxoom ci Seydina Mohamed ñëpp dañoo war a dem nag ndax ku ne xam nga ne porte de voix la woon te ku ne xamoon nga ni Thione Seck ni mu meloon ci dëkk bi Sénégalam la woon tey woon na Sénégal ci ñaari loxoom kon nag ñëpp war na ci góor am na ñoo xam ne moom moo leen jàngal métier bi mu yoroon ba teg leen ci axe ba tey ñu ci am seen dara kon seen Seck am na lu mu fi def macha allah monument la daal ci Sénégal ku ne xam nga ne moom ba mu daanu ku ne xam nga ne kii daanu ni ñu koy wax xale ni ñu koy waxee nu mu tudd ci société moo daanu waaw kon kooku bu dëddoo àddina ñu koy sargal ñëpp war nañu mën a dem bu ñu xam ne seen i tànk dañuy metti rek bu na mënuñoo dem nañu sukk ñaanal ko ci daraja Seydina Muhammad ak wépp wayu daw la maa nga fa incha allahu rabbi ci kàttan suñu borom incha allah incha allahu rabbi maa nga fa dëgg ma fa fekk bu neexee yàlla incha allahu rabbi maa nga fa lu bon lu nekk di ñu ngi fi audio boo xam ne ñu ngi naan dafa fuité diggante ki nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye mu jëm ci Ousmane Sonko xamuñu moom wala du moom mais en tout cas ñu ngi bële ci réew mi naan moom wala du moom ngay yàqante boobu autorité réew mi di dem kaw faal mu toog jàpp njaamuram di liggéey nga iñaane ko ne xaaral foog ma jaare pour yàqal ko tey te xamuñu lan la tey lan ngay wax ci loolu tey leneen dinaa leen ko yëgal de barki Sëriñ Bamba laa leen di jëñal ku ci bàyyul di yàq nit yàlla nit koo xam ne dafa jege yàlla parce que dafa ka am wax la benn affaire nit a ngi sol simisam
def jiinam def saagam comme ni nga defee ñu defee ne du dara fekk waaye yàlla suñu borom la nañu bàyyi yàqamte bi Sénégal li fi am léegi amatul fenn da ngay gis ko def audiom toog yàq nit wax ci nit lu bon defe na yaa ngi def lu baax te yàlla ku ne xam nga ne yàlla lim bi ne nit la ci gën a bëgg kon nit dafa war a fonk doomi aadama ndax ni yàlla fonkee doomi aadama yàqante bi war ngeen koo bàyyi moo tax suñu réew mi suux buñ ko bàyyi dañuy gën a suux di leen def nañuy rafetoo nañuy def lu rafet di wax lu rafet li may wax chaque jour ne leen Sénégal dañoo xam ne ñun pays référence lañu buñu demee ba tudd ñu pays de la teranga dafa war a ëmb lu baree bari mais buñu demee ba toog ci suñu biir di yàqante suñu biir di waxante lu bon te ay jullit koy def te li yàlla wax ci yàq doomi aadama li yàlla wax ci def xotti war ma doomi aadama dafa doy waar sëñ bi ku ko ci bàyyil ku ne billahi wallahi doo mujj fu baax man maan faat maa la ko wax ku bàyyiwul di yàq doomi aadama ci suuf nga jëm billahi wallahi te la nga koy waxal kaa wax la benn affaire Ndiol Fouta daa la ko wax doom maam Abdou Aziz da baax yal na yàlla ko yokk ay leeram daan wax ne kuy toog di waxal ci nit lu bon la nga koy waxal doo deete gisuloo ko yàlla ko wax ci alxuraan doo deete tegoo ci sa bët kon nag gars yi bàyyi xel ci loolu bàyyi leen yàqante bi di rek xew ci réew mi léegi ñaaw na rafetlu ma ko te lu bon a bon la buñ ko mënee bàyyi nañu bàyyi yàqante bi te Ousmane Sonko moom ku ko ci bàyyiwul ku ne baax na daal laa ilaha illallah ku ko ci bàyyiwul ku ne nañ dem ba ci kanam du sama kii dama xam Ousmane Sonko li mu làmboo ñun la ñu xam yéen xamu leen ko nañu bàyyi Ousmane Sonko nañu bàyyi jàmbur lu waay jóg ne Ousmane Sonko lu waay tëbb ne Ousmane Sonko pourtant kenn dégg ko muy wax ci nit moom buy wax moom kii war a wax rek lay waxal muy adversaire am moom rek lay waxal mi ku jóg ne Sonko lu waay bëgg a wax jaarale ko ci benn nit ne ko demal ci Sonko waxal ci réseaux sociaux yi nangam fay ko mu toog ci Sonko lii Sonko la nañ ko arrêté nañu bàyyi jàmbur encore une fois bàyyi leen jàmbur macha allah foofu laa yem. waaw jërëjëf maman xam naa rek fi la ñëw ci émission rek. lan ngay tàggoo waaw sant yàlla bu baax di julli ci Seydina Mohamed di leen wax ne la nag bu soobee yàlla coupe du monde bi ñu jëm loolu moom soxna Awa Fall maa ngi yéen la dañ cay dem ba jeex tàkk ci kàttanu suñu borom incha allahu rabbi dañuy am ndam ci kàttanu suñu borom dañ fa def lu mucc ayib ci kàttanu suñu borom yàlla dinañu dimbali incha allahu rabbi nañu mànkoo bokkoon xàccandoo dóorandoo ci kàttanu suñu borom xale yi nga xam ne ñoo jëm ci coupe du monde bi dañ fay am jàmm de kon nag ku yëpp def ci jàmm ku ci def safaan ba sa kaw lay këpp waat ci kàttanu suñu borom ndax ñun teel nañu équipe suñu bopp sant yàlla bu baax julli ci Seydina Mohamed di santaat yàlla di nag ñaan yàlla jàmm am ci dëkk bi ndax lu jàmm ko gën di ñaanal ñëpp jàmm di ñaanal suñu kilifa diine jàmm di leen yàlla may leen gudd fan ak wér muy ci kilifa diine yu Tuubaa yi ak ñëpp daal kilifa diine yëpp waaw kay direct idali ñeme nga de